mbokk est-ce que mosoon ngaa xam ne am na jëf ju baax joo xam ne boo ko defee moo gën a rëy fuuf yool bi la si yàlla fay si julli ak woor ak sarax jëf ju baax ji moo ko gën a rëy te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax saaba yi daf na leen bis ala unabbi'ukum bi afdala min darajati salaati wa siyaami wa sadaqa xanaa dama leen wax yéen saaba yi ban jëf ju baax mooy jëf ju ëpp yoolu julli yoolu saraxe yoolu woor ñu ne ko bala kay ya rasulallah yéen tam saasam ne leen loolu day mooy al islaahu zaatil bay mooy nga fekk ñaar ñoo xam ne dañoo teqali ko ñaari jullit yu xuloo ba daal di meroo ba daal di teqali ko nga ñëw rataxalaat diggante bi boolante leen ñoom ñaar waxtaan ak ñoom ba ñoom ñaar seen noonoo gi daal di dem ñu mujjaa doonaat ay xarit loolu boo ko defee na la leer na yàlla dina la fay yool boo xam ne moo ëpp sax yoolu julli moo ëpp yoolu koor moo ëpp yoolu saraxe kon gars yi buñ gisatee ñoo xam ne dañoo meroo wala ñu teqali ko wala ab xuloo bu rëy dox seen diggante yow mii di ma déglu bu fekkee yaa ngi fa fexeel ba jéem leen a jubale bu ko defee di nga def lu rëy fa yàlla loolu rek yàlla mën na la see bëgg ba gërëm la si mën nga see texee sax dugg aljanna kon gars yi si beneen vidéo incha allah yaa ngeen jëf bu leen fàtte abonné yi partager vidéo yi